5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm classe ba commencé na Ousmane Sonko génn photo wa ak ñaari soxnaam ñu bëri di ko toppandoo yenn ci ay patriotes ki bi ñu ngi koy toppandoo ku nekk yaa ngi génn di photo ak ñaari soxna loolu nekk loo xam ne kenn xamul lu mu doon Ousmane Sonko daal lu mu def rek ñu koy toppandoo bu weqee ñu weq bu dawalee welo ñu dawal welo bu toogee ak ñaari soxnaam photo ñu toog ak suñu ñaari soxna photo ku nekk daal boo amee ñaari soxna yaa ngay photo ak moom boo amee benn soxna moom bokkoo ca am na si ñoo xam ne nag xëy na ña ngay wuri ay jigéen yoo xam ne maanaam nekkul seen soxna sax mais nag bëgg nañoo toppandoo Ousmane Sonko ba tax ña ngay ànd ak ñoom di photo waaye nekkul seen soxna loolu nag nekk loo xam ne kenn xamul lu mu doon Ousmane Sonko daal lu ma def ñu def ko mu nekk loo xam ne Sénégal yi bëri jamono ji ñu ngi koy def ku nekk yaa ngi wuti say soxna daal di photo ak ñoom boo amee benn nag bokkoo ca voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngi jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.